muqaddamatun yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulum istaxilu. lii luñ jiital la bu leen yittewoo lu dul ak njub nag moo di xam-xam bu ànd ak jëfe ak njub nag mi ngi tàmbulee ci mokkal alquran ak di ko jàng, di moytu bépp bërëb bu ñu dul waxtaane lu baax waaye di ànd ak kuy jaamu yàlla ba noppi di la xëcc ci jaamu yàlla. képp ku gaaw ci ak ndawam jëm ci ak njub bu nekkee mag dana noppalu, ku dem ba nekk mag te jubul bu gaawee tuub jublu sunu boroom tey dundal ay waxtoom ci lu am njariñ mën naa dem ba mat sëkk waaye la ko rawoon lépp mu dab ko. lii nag ak laabire la goo xam ne ku ko jàpp di nga texe àdduna ak alaxira. nasihati lakum fatarbahu dunya wa ukhra ma khawmin naflahu.